lay nuyu. maa ngi lay fay soxna si. bi nan la. Ousmane Ndiaye. Ousmane Ndiaye tey ñu fekk si la fii si sa bergerie mën nañ xam turu bergerie bi. fii mooy bergerie Kër Girane Ndiaye. waaw fii lañ nekk ay ndaw di ci góorgóorlu lii nii moom dafa nekk suñu amul rek mais nekkul ñu ci ut xaalis. waaw te xar yi moom xonto bi dafa seer. waaw xonto bi daal buñ ko wàññee daal ñun ñu gën a góorgóorlu ndax ay ndaw lañ te bëgg nañ liggéey te buñ sañoon moom ku bëgg lu baax rek da ngay ñëw ci ñun ay xaru yar lañu yor xar yi ngay gis nii yëpp ñun ñoo ko yar suñ kër. waaw te wax dëgg fa yàlla bëgg nañ tam dimbale julit yi ba ñëpp mën a am xaru tabaski te xaru tabaski boo koy wut da ngay ut xar bu wër xar bu mot xar boo xamante ne ku ko gis xam ne xar bi wér na te muus na loolu yëpp da cee am solo. tey jii ma gis fi sa biir kàddu nga ne ay xaru yar kese moo fi am donc mën nañ xam prix fan la toll actuellement. waaw loolu mën na nekk ndax xar yi moom xam nga xaru cogal ak xaru yar dafa bokkul xar yi luñ ci def ci xontu dafa bari boo xoolee xar yi nga xam ne fii ay qualité xar yu baax rek ñoo fi nekk. ay raas rek ñoo fi nekk ay azawat ñoo fi nekk xool nga xar yi xar yu rafet ñoo fi nekk maag sama gars yi ñoo bokk liggéey bi waaw man lañ jiital nag ma nekk ci kanam mais taxul it ma moom lépp ñoom la rek ñoom ñoo baax rek. waaw fii am na ay xaru 300000 am na ay xaru 325000 am na 200000 am na 150000 am na 160000 am na 180000 waaw qualité boo bëgg rek am na fii waaw noonu la demee. mais prix cher na de est-ce que doo leen ko wàññi tamit xar yi est-ce que mi ngi dem xaru yar yi. waaw xaru yar yi am na ñoo xamante ne nag xaru yar rek la ñu taamu ndax am na ci quelque yoo xamante ne maa ngi commencé di jaay par ndànka-ndànka gaa yaa ngi ñëw wax dëgg fa yàlla xanaa ñu yokk a góorgóorlu rek te xam ne xar yi seer na mais di ci ñun buñ sañoon xar day jar 100000 mais xar boo jën mu nekk xale bu ndaw nga jën ko 100000 dugal ko sa kër di ko xontu ba mu mag xam nga ne lu mu gat nga fere ci lu mot 100 beneen 100000 mu dik la 200000 wala mu dik la 250000 kon xam nga xar boobu boo ko jaayee 275000 jaadu na boo ko jaayee 300000 jaadu na noonu la demee mais question bi seer bi du ci ñun ci jur gi nuñ koy jëndee la rek ak xont buñ koy jox loolu la bu dee xaru cogal xam nga ne xaru cogal kenn du ko xontu waaw wala buñ koy xontu it xontu bi du bari mais boo xoolee qualité xar yi nga xam ne lii nii moom xontu rek la ñuy dundee. dañuy nax seen bopp xar moom am na waaye xaalis moo aussi tamit ay xar yu bëree bëri jar na daral bi ay xar yu bëree bëri jar nañ seeni borom dañoo jënd bàyyi fi nit ñi téyel leen lu ci gën a néew moo fi des am na ñoo xamante ne dañ naan 20 ans te xam naa ne 20 ans moom ku taxaw xaar ko ci coggal yi ngay yem baa nga bañ a am sax baa nga wër xar ba sonn ku yor xaalis daal di jënd si teelal ñëw jënd si xar boo bëggee am jàmm yàlla mayul xar nag yàlla na leen yàlla jox dooley poos bu ñu demee jëndi xar mu yomb ñëpp nag yàlla nag du seetaan jullit yëpp ku am ak ku amul ku am yéenay tabax si rek suñu borom defal lay tabax yu bari ñëpp yàlla na ñëpp am xar. mën nañu xam prix fan la toll Assane. waaw prix xar yi nag mënuñu tolloo ñun ñëpp xar bu jógee Fuuta ak jóge ci àll ba ñëw mënul bokk xaru ndakaaru yi boo bëggee dégg-dégg lu ne la ñuy lekk super laadum mboq ñebbe kooraay ñoon suñu lekk moo gën a riis te kii fa lay jógee ci àll bi lay jógee mais suñu lekk moo gën a riis ñun lu ñuy dépensé waa àll bi duñ ko dépensé moo tax suñu xar mënul bokk ak ñoon sax ndawal moo tax nit ñi di wax xaru yar ak coggal mënul yam xaru yar nag yaa ngi téye xaru imaam de. waaw maa ngi téye xaru imaam kii moom imaam yi laa koy yéene yow sax yéene naa ko sa borom kër xaru imaam la nag baayam a ngi ne la taxaw kee mooy baayam waaw mais imaam la ñu bëgg mu jënd ko ñun nag suñ jaay mettiwul ku ñëw bëgg xar rek ci kàttanu yàlla bu dee imaam nga di nga am xar. bi prix fu mu toll. bi moom prix mi ngi toll ci 550 lañ ko gaaree. prix mu gaare foofu. waaw prix bi buñ ko amul sax day delluwaat. mën nañ ko jaayee 700 ba 600 mais dañu bëgg rek di yombal am na ñoo xamante ni dañuy yor xar bëgg ci lonk lu cher a cher di sonal ki nga xam ni amul yaa ngi dégg mais xar daal boo ko yoree war nga xam li muy jar. ba bu pireem ñëwee pireem ñëwaat ñu ne ñu fay na ci xar bi 500000 keneen ñëwaat wax la 550 na la leer ne ñaari prix yooyu pireem la waaw. d'accord mën nañ xam xar bi atam ci ñaata la toll. non kii moom mi ngi doog a am at 2 mois lay doog a am. kee moom mi ngi toll ci 4 mois déggal 4 ans am na ko. bee moo ko mag bële ci ginnaaw la léegi mais bii moom at la am 2 mois. ay laadum lañ. ay laadum pur sang nag yaayam a nekk na leen jàpp kooku dina leen mooy yaayu kii waaw.
d'accord ñu ngi lay jaajëfal. waaw ñun tamit ñu ngi leen di delloo jaajëfal bu baax sax kontaan nañ ci yéen seen émission bi yàlla na ngeen koy def chaque at kenn bañ a manqué kenn am dara lu la metti bu ñun ñi dee am xar yéen ñi génn émission yi yàlla na ngeen njëkk a am xar te yàlla bu leen yàlla yemale ci coggal yi yooyu di fay safara bi yàlla na ngeen am ci yu nooy nepp yi nga xam ne ñu naan xar yi am nawet man gisuma xar dëgg yàlla xar yi maa nekk léegi suñu kër sama daal laa baax gisuma xar démb dem naa sañ xar bu dem naa ba Misra aussi xar bu ko laal te ñun moom fii lañu dund fi lañu amul bi lañu quoi te buñ nee xar am na la may jaaxal trop quoi parce que dund bi seer na xam nga jël xar tool yor ba mu toll nii et puis yombul quoi mais man gis ku mën a xar nag waaw loolu boo wax la rek wax la rek wax dëgg-dëgg lay laaj quoi parce que tey mënu jënd aliment bu seer jël xar yor ba mu toll nii police bëgg ko gën a xar dafa seer xar bu ñu seer c'est impossible parce que xar yi nii li mu gën a mooy fii 150 000 dem ba parce que mënoo tolloo 150 000 laaj xar ka 100 000 li nga toll boo def dara dina xar yow parce que mënoo am 110 000 laaj xar 200 000 la mënul ne c'est impossible quoi te bu nee xar am na ñoo ma la gisuguma xar boo ko gisee xar nga wax ma ko à une semaine de l'événement mën nañ ne fi mu toll nii semaine rek moo des ñu célébrer li nga xamante ne moo di tabaski mën nañ xam ndax clients yi ñu ngi ñëw. waaw soxna si lu ma gis rek waaw waxul dëgg rek parce que man 2005 ba léegi maa ngi jaay xar 2005 ba léegi te lu ma gis nii mu gëm naa ñu njëkk a jënd ñu ngi bénéficié wu quoi ñaan na yàlla nag yàlla ñu ko xar xam mais nit ku nekk yàlla nga uti lu nga toll nag mais xar moom si du wax quoi une semaine dimanche bi ñëw ba léegi nii xar duggul Sénégal ñu ñëw wax leneen quoi ñu wax ñu nax gars yi ay xarit yëpp jeex na quoi loolu nag ci naa ko defa ñi nga xam ne dañuy nekk appartement xam nga nit loolu na nga loué ko appartement nga nag dañ fay yett xëdul xar c'est impossible quoi mu am ñaar néeg ak balcon nag ñu fay téye xar dañuy obligé bàyyi xarit fii parce que ba xoolee xarit yëpp jeex na parce que xarit mag mu yor muy jeex na quoi bii nii jeex bii prix fu mu toll. bii maa nga jaayee 950 1 million maa nga 50 ban race la. laa dem la quoi bi borom da koy tabaski wala géniteur la koy doyee. non ñeent xëy may bàyyi bu ma quoi ndox la koy may quoi suñu wax la koy jox comme tabaski. dina ko d'accord donc li ñuy naan xar yu mag yi ñoom ñooy njëkk jar loolu da nga koy firndee. waaw xarit mag loolu dëgg la nag loolu dëgg la mais client nag gënu wuñ leen heure bi waroon na fekk ne sama 3 voyage mais sant yi ba léegi nii 2 voyage ma def 2 voyage ma def léegi si laa nekk di ko xar bu loolu laal xar fenn waaw kay tey ku la bëgg jot wala ku la bëgg fekk si nga joxe sa adresse rek. waaw man dëkk Bentali du wuyoo tur waa Barade bi waaw tudd Aliou Badara Ndiaye Teranga élevage moo nekk Bentali fii sur Aslan Rabi quoi